atew imam Ndaw ba day ma ne la mujj naa rax de mardi taali la ko si jëyee ne kaa ne ate kay ngir wàllu terrorisme googee waaw ma ne la am na ci ab jihadiste boo xam ne day taxal na imam Ndaw ni ruba mardi taali maa la ko wax waa ji Ibrahima Diallo lay wuyoo juddu 1990 day waaw ca Grand Yoff la ilaha illallah am na jabar waaye amagul doom xale bi day nee na ña ngi ma jàppee nekkoon ci Kër Massar ke man nag Mauritanie kon laa nekkoon di jàng day ginnaaw ga nag la ma Zeyba daal di woo saako ci man ma dem na ca diwaanu Nigeria gale ngir jàng fa nag maanaam sariya foofu daal sariya moo fa am ca laa gisee nekkoon Matar Joxaane bañ fa nekkee nag ba daal di fay am ay problème day ca la Matar Joxaane moomee waaw daal di dem nag négocier waxtaan ak Aboubacar Chakao ba ma ñibbisee ci Sénégal gi jabaru Matar Joxaane waaw ca la daal di yëkkatee lu tolloo ñeent fukk ak ñeent ci ay réew 500 euros la ilaha illallah daal di ma koy jox waaw waaye man na xaw ma woon fan la xaalis ba kon jugee moom ñang mbaalo day waaw ca la dema joxal ñeenti millions yi latir la des ca xaalis boobu ma daal di koy jébal imam Alioune Badara Ndaw la ilaha illallah maanaam imam Ndaw day man Ibrahima Diallo jébal naa ko daanaka lu jege juróom-ñaar jàpp kon juróom-ñetti millions man sama bopp tamit lebal naa ko 1 million ndax man imam Ndaw ñetti yoon laa ko gis réew mi quotidien ne xale yi day waaw nee nañu gis nañu kon njiital Boko Haram la ilaha illallah ma ne ña nga xam ni kon ñoom leen tuumaalandoo kon ak imam Alioune Badara Ndaw waaw ci laas am na kenn koo xam ne day waaw nee na jëlee ne ci loxol njiital Boko Haram ñaar fukki millions ak ñett la ilaha illallah l'observateur ne atew imam Alioune Badara Ndaw moomee waaw ñoom day nangu nanu ne laale nañu day ak xeexkat yi nga xam ne kon ñoo nekk ca Boko Haram gële moom Mohamed Ndiaye alias Abou Youssouf ak Ibrahima Diallo Abou Oumar nangu nañu ne kon dem nañ ba ca Nigeria gële ca Aboubacar Chekao ca jamono joo xam ne nag maanaam ñu ngi waxtaanee wàllum terrorisme ci réew mi day dangay préparé tamit ci réew mi élection présidentielle ya l'observateur ne Alaaji Malick Gakou day bal bi war a wàccee kon Macky Sall day defar na ko ba nuppi maa la ko wax ma ne la tey ji la Alaaji Malick Gakou di déclaré na candidature am la ilaha illallah waaye tamit lu tolloo juróom-benn fukk ak juróom-benn ci ay yoon yoo xam ne Malick Gakou jàpp na ne kon ay farata la dafa la ñu war a jaar ak ñeent fukk ak ñaar ci ay engagement di ay diggé yoo xam ne mi ngi koy jaaree nag ci programme bi alternative Suxali Sénégal paas Malick Gakou nee na paas a gën PSE jox ma paas jox ma yóbbal jox ma sëriñ waaye grand parti jayamu ca ndaxte nee na alalu askan wi ci boppam kon nañ ko war a delloo askan wi lée waaye nguur goo xam ne yor lu dul jeex ci jamono joo xam ne askan waa ngi dool ba maari day taali buñu añee dun reer wala gobar jaasi togg añ tibb sa reer yéene kaa gi ne bu yeboo na ngeen waaj de au conseil bi Malick Gakou nee na bu faloo da koy tas de ñaw ak conseil économique bi day tas laas ne déet conseil économique moom jeex na day la mandat ba jeex l'observateur ne ko may ma yeggali Malick Gakou nee na conseil économique bi daf koy tas conseil national du dialogue des territoires da koy tas banqaas yi institution yi nga xam ne kon jàpp na ne ay milliards lay lekk ci amul benn njariñ nee na da koy tas Alaaji Malick Gakou yemu ca ndaxte nee na agence yi ak yenn ci direction nationale yi waaw jàpp ne ko par gu bëree fay dem tey dañu koy tas supprimer njiital grand parti yemu ca ndaxte nee na couverture maladie universelle bi la dañu koy tas bourse familiale yi dafiy jóge amul benn njariñ ñu remplacer kook leneen tey bourse familiale ya Anta Sarr Diacko day ci tribune yéene kay waaw nee na bourse familiale yi amul benn politique parparloo amu ca li ko tax a jóg mooy nit yi nga xam ne kon seen loxo dafa jotul seen ginnaaw Alaaji Malick Gakou ne ko Anta may ma rek ma ñëw yéen il faut ngeen jóge fi wàllum tali nag PUDC FIMA nee na da koy tas mu waay nguur gi nga xam ne li muy dépensé ëpp na loolee danañu ko wàññi Malick Gakou daal nee na ci kaw Macky la jëm Le Quotidien yéene kay ne Ousmane Sonko day waaw ma nga woon ca géegale nga xam ne nag song na kër ya kon ca Ndar Ousmane Sonko ne kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi tey rawatina njiitu réew mi la président Macky Sall looy njéeg ñooy njaak waaw Ousmane Sonko ne xam nga man lan laa mënul comprendre yow lu toll ni président de la République sa goro ci boppam nekk maire Ndar waa Ndar di dund lii yow président de la République nga nekk si sa palais bu seddu guy toog nice good fine daal lii laa xamul lan la tey politique bi la termine yéene kaay ne waa Bougane Gueye Dany xanaa daa commencé tiital gars yi moo jaaxal ñëpp parce que tourné comme sa bopp yi day mi ngi commencé am ay jafe-jafe nag léegi ndaxte xam ngeen ne ca ngaay mi xegee waaw ma ne la sous préfet ba day daal lankoon ne ndaje Bougane ba du faam ñu ne déedi waay kilifay jëstëri ko tànge daal di tere waa gëm sa bopp ne doo leen ko fi defee waaye day ji lée Bougane Gueye Dany ci àllarba ji ma nga jëm nag ca caaroy gaar gee sous préfet ba d'accord na de waaye maire ba ci boppam monsieur le maire Babou Ndoye waaw moo ni salle polyvalente ba day duñu ko joxe tey duñ ko jox waa gëm sa bopp way Samba yéene kaa gi ne waa Bougane Gueye Dany mbaa du daa commencé tiital kilifa yi ak policiers yi moo jaaxal ñi Babacar Diop ci la quotidien yéene kaay ne dellu te ginnaaw ci wàllum démocratie rek recul démocratique bu garaaw la parrainage bi di indi ci réew mi laa la wax laaste moo taxit waa yaana maa jug nañ de maa la ko wax gaa ñaa ngay dooraat tey ci lée la ñuy jàkkaarloo kon atas ko taxawaar yi ngir wax li ñuy def les politiciens yi di def tey Sud Quotidien nee na parti yu bari liste yu bari candidat yu bari politiciens yi daal lañ jëm baaraamu tuuma ga politique bi nga xam ne dugal nañ ko ca wàllum syndicat yi ci ñàngale mi nag enquête yéene kaay nee na en tout cas waa G6 tey benn semaine ginnaaw ba ñu ngi séddee ak njiitu réew président Macky Sall ba léegi ni la waxaguñu dara de déedéet waxaguñu dara waaye seen naataango yu fédère ñoom moom xam le nañu ne Idrissa Seck ci boppam ko la ñuy jàppale looloy dëgg de termine yéene kaay ne Karim Wade day dana wax Karim Wade laa ne dana bind ay lettre ay kilifa yenn ci ay président de la République ay premier
ministre ay ambassadeur ay droit de l'homme ay avocat ak ñeneen ak ñeneen sax moo tax opposition bi ci laas waaw nee nañu wàllum jaay doole di dictature bi day noonu ni muy avancé Sénégal ëpp na l'observateur ne moo taxit Mahmoud Saleh day yekk na lu mel ni xamee Mansour Sy Djamil Mahmoud Saleh ne Mansour Sy Djamil ci boppam bokkatul il est dépassé nit ñi dañ koo dépassé daal te tarixa yi yaan ci boppam ñoo war a wax ak moom laase impôt ba day dal na ca kaw ArcelorMittal lu ëpp benn milliard la ilaha illallah libération yi ne kay ne xoola Massata Diack waaw lu tolloo $1,000,000 ak genn wàll ci ay dollars la doon laaje pour daaneel Abdoulaye Wade way samba corruption ger waaw réew mi quotidien waaye ñi ànd ak Macky Sall kenn gënu leen a sonn seen coalition be muut rek mbaa moot la Macky di doxale dem naa ca lamb jë l'observateur ne waa CNG day ñaari mitit la ñuy tëg mbëri dagg bi ñu leen di dagg nag moom ëpp na ay 15% Serinika maître Ousmane Seye ne wàllum yoon laay wax de lii moom nekkatul amande waaye foqati la nangu alalu jàmbur la alaaji président Lamine Gueye comme que nee na ministère des sports kese moo mën a wax ci xaalis bi fi mu jëm kon kay nañ leen noppi rek boo paree mën a alaaji tëjal Samsung ak seen téléphone